asalaamaaleykum waa PolyglotHouse ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen dalalaat ci kër gi fas yéene ñëwaat ak yéen ci beneen leçon comme ni ñu koy defaree saa su nekk tey leçon bi ñu leen indil mooy leçon anglais la ñu ngi ko titré informal introduction boo ko déggee mooy maanaam xamalante introduction mooy comme nga am xarit man maay sa xarit yow nga am beneen xarit mais man xamante ma ak sa xarit boobu ñu daje léegi nga may nuyoo ak moom comme xamalante nuyolante loolu mooy introduction xam nga informal introduction nag mooy boo xam ne daanaka kiiwul daal amul genre ni ñu koy waxee bu terre à terre lay doon rek kon entre amis nii daal ngoo xam ne yow man sama xarit la yow sama xarit nga ma ne la booy nuyoo ak sama waa ji waaye sama waa ji kii mooy kii mujjee xam nga boobu noonu nekkul ak boo xam ne bu fekkee ne tey da ngay daje kilifa goo xam ne moom la ñuy wax formal moo xam ne peut koo xam ne business ngeen séq wala patron wala yu demee noonu wala kilifa président wala yu demee noonu am na noo xam ne noonu lañ leen di présenté bokkul ak koo xam ne yow sa waay la nii xam nga ñoom ñaar ñëpp say waay lañ affaire yooyu nga présenté leen xam si circonstances yoo xam ne daanaka kenn prévoir ko sax loolu mooy informal introduction. buñ ci duggee ci détails yi du gudd dañ koy jéem a def leçon bu gàtt rek bu ko defee ëllëgee ñu ñëw ci beneen leçon incha allah ni ngeen koy gisee noonu tamit ci écran bi numéro baa ngi noonu képp koo xam ne jàng anglais intéressé na la rek boo ñu envoyé message ci numéro boobu incha allah dinañ la wax inscription yi nan lay demee mensualité yi nan lay demee njàng mi par télégramme lañ koy defee bu ko defee comme ni ngay recevoir message ci sa WhatsApp noonu nga koy recevoir ci sa Telegram nga jàng après boo lu ci am rek incha allah boo ñu envoyé message dinañ la ci indi leeral bu baax a baax jërë ngeen jëf. Who's the tall woman next to Kinney? Who's the tall woman next to Kinney? Who is dañ ko contracté moo tax mu doon who's the tall woman next to Kinney? Who's the tall woman next to Kinney? Kan mooy ku jigéen ku njool ki nekk ci wetu Kinney? Kan mooy ku jigéen ku njool ki wala kan mooy njool mu jigéen mi taxaw ci wetu Kinney? Who's the tall woman next to Kinney? Par exemple maa ngi ak sama xarit ñu nekk ci benn cérémonie wala fenn daal ma gis ne Kinney am na kum taxawal waaye kooku xaw ma ko ma laaj ko sama waa ji ma ne ko waay who's the tall woman next to Kinney? xam nga en général célibataire yi noonu la ñuy def bu ñu gisee ku leen intéressé moom duñ amati jàmm képp ku ñu xam dinañ la laaj who's the tall woman next to Kinney? Kan mooy xale bu jigéen bi wala kan mooy njool mu jigéen bi nekk ci wetu Kinney? ñu xool lan la koy tontu. That's her friend Yasin. That's her friend Yasin. That's her friend Yasin. Didn't you meet her at the naming ceremony? Didn't you meet her at the naming ceremony? Okay, that's her friend Yasin. Kooku xaritam la Yasin la tudd. Xaritam la Yasin. Kooku xaritam la Yasin. Wala kooku xaritam la Yasin la tudd. That's her friend. That is her friend Yasin. Kooku de xaritam la Yasin. Didn't you meet her at the naming ceremony? Kon dañoo woon ak moom ca ngénte la wala ca tudduma waaw. Didn't you meet her at the naming ceremony? Naming ceremony mooy am tudd. Name to name somebody. Naming ceremony maanaam mooy fa ñu tudde. Naming ceremony. Didn't you meet her? Kon xamante woon ak moom wala daje woon ak moom wala nuyoo wonte woon ak moom ca tudduma. That's her friend Yasin. loolu njëkk a wax mu ne ko who's that tall woman next to Kinney? mu ne ko that's her friend. kooku xaritam la Yasin. Didn't you meet her at the naming ceremony? kon daje woon ak moom wala kon nuyoo wonte woon ak moom ca tudduma. No, I wasn't at the naming ceremony. No, I was not at the naming ceremony. No, I wasn't at the naming ceremony. No mooy déedéet maanaam laaj na ko ndax ñëwante woon ak moom ca tudduma mu ne ko déedéet no I wasn't at the naming ceremony. dew ma woon ca tudduma wala nekkuma woon ca tudduma wala teewuma woon ca tudduma. I wasn't at the naming ceremony. I was not buñ ko contracté. I wasn't at the naming ceremony. kon déedéet nekkuma woon ca tudduma wala teewuma woon ca tudduma. I wasn't at the naming ceremony. Oh, then let me introduce you to her now. Yasin, this is my friend Abdul. Oh, then let me introduce you to her now.
Yasin, this is my friend Abdul. Kon kay bàyyil ma nuyoo la ak moom léegi rek kon bàyyil ma présenté la ko léegi. Then let me introduce you to her now. Comme que yow nekkoo woon fa wala mosu leen a daje kon bàyyil ma présenté la ko léegi kon bàyyil ma nuyoo la ak moom léegi wala bàyyil ma xamale la ak moom léegi. Then let me introduce you to her. yow laay jël nuyoo la ak moom léegi nii now. Then let me introduce you to her now. ok ñu dox dem ci Yasin. ma ne ko Yasin, this is my friend Abdul. This is my friend Abdul. Yasin, kii sama xarit la Abdul. xam nga Yasin, this is my friend Abdul. xam nga Yasin, kii sama xarit la Abdul. En général bu ma neexee ma ne ko Abdul, this is Yasin. waaye comme loo xam ne informal la loo xam ne daanaka ay entre xarit la kon jarul yenn kii quoi. Yasin, this is my friend Abdul. Oh, then let me introduce you to her now. Yasin, this is my friend Abdul. ñu xool lu muy wax. léegi bi ma ne ko Yasin kii sama xarit la Abdul, Yasin li muy def mooy hi Abdul, nice to meet you. Hi Abdul, na nga def Abdul. am na mbégte ci xame bi xam nga en général ñun wolof duñ wax loolu quoi ay nice to meet you am nañ mbégte ci xamante bi wala yu demee noonu dañuy naan na nga def Abdul na nga ana waa kër ga yu demee noonu ci loo nekk genre yu demee noonu la ñuy continuer wax mais bu dee anglais en général nice to meet you ngay wax nice mooy maanaam nice mooy lu rafet xam nga nice to meet you meet mooy daje nice maanaam buñ ko tekkee littéralement mooy maanaam am naa mbégte ci daje bi waaye liñ ciy jëm lu mooy mbégte ci xamante bi ci nuyoo bi wala yu demee noonu kon ñoom dèjà foofu xamante nañ fa bu ko ëllëgee buñ dajee Abdul dina ne ko Yasin ne ko Abdul parce que xamante nañ loolu mooy parce que présenté naa leen ñoom ñaar moo tax Yasin ne ko hi Abdul, nice to meet you. bu boobaa Abdul su ko neexee tamit ne ko hi Yasin, all the pleasure is mine for example. All the pleasure is mine maanaam mbégte mépp ci man la ëppee wala mbégte mépp maay borom waaw ci xame bi. parce que peut-être Abdul peut-être célibataire la peut-être Yasin neex na ko yu demee noonu mu ngi doon wër buntu amul fu mu jaar léegi occasion am na kon bu boobaa mu ne ko all the pleasure is mine. All the pleasure mooy bànneex bépp maa ko moom. All the pleasure maanaam ci xamante bi kat man la gën a neex. Hi Abdul, nice to meet you. Abdul ne ko hi Yasin, all the pleasure is mine par exemple. kon loolu la wax ñu xool li ci topp. You too. Would you like a drink? You too. Would you like a drink? yow tamit bëgg ngaa naan dara par exemple. léegi présenté nañ comme lu ma la wax rek informal la ay xarit lañ léegi ma ne man de xaaral ma jël fee lu ma naan. Abdul ne ko Yasin tamit dèjà xamante nañ dèjà ne ko Yasin yow tamit bëgg ngaa naan dara xam nga. You too, would you like a drink? ndax bëgg nga daral pour naan pour invité waale ko dem bu ko defee waxtaan wi continuer ñu gën a xamante daal ku nekk peut-être échanger numéro wala fu ngeen dëkk wala yéen a xam daal mais waxtaan wi day continuer bu ko defee mu bañ a yem ci nuyoo bi rek jam fa bu ko defee ëllëg mën ngaa dajee sax du ngeen fàttali ko seen tur mais comme que léegi ñu ngi ci entre amis bu ko defee ñu dem naan bu dee ataaya la ñuy naan par exemple en Sénégal ataaya wala café wala yu demee noonu mais bu dee fii en général moo tax bu ne would you like a drink boo xoolee bi ci topp di nga xam lan moo tax may wax ne fii bu ñuy wax drink mooy comme par exemple ab beer biteelu beer wala yu demee noonu daal en général ay sàngar wala yu demee noonu mais bu dee naan ndox kase noonu gars yi duñ waxee noonu quoi. You too, would you like a drink? buñ ne would you like a drink ndax bëgg nga loo naan en général bu dee comme si entre amis yooyu ni nga xam ne daje cérémonie am na ci jubluwuñ ci ndox wala ay jus ak yooyu parce que en général buñ dajee dañuy naan ay sàngar ak yooyu moo tax waaw. Sure, let's go get one. Sure, let's go get one. Sure baat la boo xam ne ci anglais par exemple dinañ ko utiliser pour wax yes pour wax waaw. Sure, yes xam nga parce que laaj na ni ko Abdul nee na ko Yasin yow tamit da ngaa bëgg nga dara loo naan Yasin ne ko waaw bien sûr lu koy tere sure kay let's go get one nañ dem am benn maanaam benn boobu beer lañ ciy utiliser let's go get one beer par exemple
let's go get one whatever glass of wine waaw kon let's go get one boobu loolu lañ ciy jublu en général boo ko déggee fi xamal ne maanaam let's go get one beer par exemple dañu yeggale baat bi beer mais loolu lay tënk en général sure let's go get one waaye yow bu la nee boo demee nga ne jox ma benn butéelu ndox wala jox ma jus wala yaa xam loo bëgg a naan waaw yaa xam bu fekkee ne koo xam ne da ngay jëfandikoo sàngara bu la neexee koo xam ne nag moom yooyu nekkoo ci bu la nee nga laaj ndox wala jus parce que yooyu tamit dafay am sure let's go get one kay nañ dem naan benn nañ am benn waaw kon sama gars yi mu ngi noonu muy leçon bu gàtt boo léegi dinañ leen indil beneen leçon tamit boo xam ne comme nii lañ koy defee rek indi genre dialogue xam nga question réponse indi ci ay leeral xam nga bu ko defee mu gàtt am solo ku nekk mën cee jariñu ko moo tax ñu leen di wax bu fekkee ne abonné wu leen woon ngeen abonné xam ne incha allah nii lañ koy kiiwee dinañ profité ci koor gi nga xam ne dinañ ci gën a am jot di gën a dugal vidéo yi bu ko defee buñ dugal rek nga mën ko gis abonné di partager di commenter tamit bu fekkee am na thème yoo xam ne bëgg ngeen ñu ñëw ci ngeen commenter ko bu ko defee ñun tamit buñ ko gisee dinañ ci jéem a def kéem kattan indi ci ay leçon kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen sant di leen jox di daje ba beneen yoon jërë ngeen jëf